الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن ko defee rek kii di jël kàddu di imam Mouhamed Niass ñu bari mën nañ koo miin ñu bari itam mën nañ koo bañ a miin waaye boo duggee Almadi ndax bari na tey koo xam ni bu amee alal kër gu rafet la ci nam waaye yàlla dogal na mu def fa jumaa ju rafet a rafet a rafet jumaa ju yéeme ngir sagalee ko ummatul islam waaye tamit sagalee ko kër Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif rawatina fa mu bokk di kër Mame Baye Niass ndax si Malick ma lay seedeel ni lu ëpp ci communication bu jëm ci télé man mii lay woo ba ci gàmmu gi moo ci mujj burdu defee nañ ko foofu ca nga xamante ni mooy jumaa ja télé yu bari ñëw mu ni leen Mouhamed mii laa bëgg mu yoreel ma kàddu bi te kilifa bu ne lañ fay fekk borom daraja bu nekk lañ fay fekk ñu xam ni nii leen tarixa bi ñore yéen ba la samaam Cheikh Seydil Hadji Malick waxoon laxad rufiat rayaatu uslubi cheikhina fa man shaa fal yu'min wa man shaa ankara moom bokk na ci ñi nga xamante ni ñi ngi yëkkati drapeau Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif fa mu tumranke gis mbooloo nag muy almadi ku fa mën a dajale 20 personnes rek jàmbaar nga te xadara comme nii jumaa ja day fees del njaboot Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif yëpp daje fa amul sette moom nag mooy bëgg a jël kàddu ngeen xam ko bu baax a baax a baax xam ni bokk na ci ñi nga xam ne ñu ngi liggéeyal Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif bismillah sëriñ bi nee na mu ngi sant yàlla bu baax di julli ci sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbooloo mi yépp di jiital sunu kilifa yu tedd yi toog nekk ay sët ci Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu nga xam ne jëmm la joo xam ne Sénégal gi yépp amel nañ ko sant amel nañ ko njukkal ndax lii ñi def nii tey moo garanti réew lii ñi def nii tey moo garanti àddina bi mu kontaan torop ci ñëw ci jataay bi fekk fi ay kilifaam muy ñi nekk ay nit ñu baax ñi jox ko tiraanga ju rëy ba jiital ko te ñoom ñoo ko ëpp xam-xam teral ko ba jox ko kàddu nee na loolu mu ngi leen ciy gërëm di leen sant ndax tiraanga ku ko am rek moo koy jox mu tegtale ne loolu jàngat bu rëy la
nee na jëmm yi ku leen xool xam ne yàlla rek moo nekk ci ñoom wilaaya gi seen maam yoroon wilaaya googu lañu donn moo tax beneen may jaaxalu leen mu ngi ndokkeel xadara bi yépp ndokkeel mboolem aima yi fi nekk ndokkeel mboolem asaatis yi fi nekk nee na mu ngi ñaan yal na yàlla defal ñi jàmm ju ñu xam ne jàmm la mu ngi ñaan sëriñ bi mu ñaanal Sénégal ñaanal peuple Sénégal ndax ñi ngi nekk ci jamono boo xam ne jamono bu tëradi la jamono bu laaj xam-xam la jamono bu laaj dal la jamono bu nit ñi war a xam fan lañ jëm fan la jamono noppi la ndax ñu bari ñi ngi wax te amuñu xam-xam te wax bu teguwul ci xam-xam rek day réeral nit ñi daf lay réeral sax yow sa bopp mi koy wax moo tax sëriñ bi ñi ngi lay ñaan ci barke Seyd El Hadji Malick radiyallahu anhu ci barke tagg yi mu tagg Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ci barke ijaaba gi yàlla def ci moom ci barke mbooloo mi yépp nga xam ne moo leen jubal yal na yàlla sécurité sunu réew mi di Sénégal yal nañu yàlla may jàmm ju ñu xam ne jàmm la ndonn gi sin maam ñi bàyyi ñi muy salaatal faatihi muy njub muy xam-xam muy bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu yàlla bu mu yàqoo ci sunuy lox garante gi ñi defoon yal na ñi ko yàlla wan ci sunuy bët ci barke àjjuma bi nee na daa muntu ñàkk wax rekk ndax ndigal la waaye ay kilifaam bu ñu toogee li ko war rekk mooy mu déglu leen su ko defee ñi ñaan mu daldi nangu ñaan mu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di ñaan yàlla mu yokk seen maqaama yokk seeni wilaaya yàlla defal leen ndam defal leen tawfiq lépp lu ngeen bëgg ci tariqa bi ak mission bi leen seen maam bàyyee yàlla na ngeen bokk ci ñiy yëkkati loolu ci barke salaatal faatihi sëriñ bi nee na mu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di leen ziyaara wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbooloo mi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di jiital ci nuyoo bi sëtu yonent bi génn léegi mu Chérif di nuyu tamit suñu sëriñ sëñ Ahmada Si nuyu tamit sëñ Maxtaar Sa mi ñu dellal di soppee di nuyu tamit sëriñ Omar Niass ak mboolem ñu fi teew ñëpp kilifa yi fi nekk ñëpp di ziar di sant yàlla nag bu baax a baax ndax kàddu ñuy jël pour sant li nga xam ne lu rëy li nga xam ne moom la ñu xadara bi defal tey fii ci sanc ba ndax bi ñu jullee tàkkusaan ba tey ñu ngi fiy tudd turu yàlla sëtu yonent bi tamit ñëw fi kon dañuy sant yàlla bu baax a baax di gërëm ñëpp nag di ñaan yàlla li nga xam ne moom lañ def yàlla yàlla nangu yëpp di gërëm ñi nga xam ne ñoo Cerno jiite ak ñoom àll ñi nga xam ne ñoo fexe ñu indi ko lu rëy defal ñu ko yàlla ñu am fa yàlla yàlla fayal leen di nuyu tamit waa daayira Mutahabina Fillaahi di ci sant yàlla bu baax a baax ndax biñ ko formé ak léegi daayira bi yàgg na lool léegi mu dugg 40 ans te dimanche boo ñëwee da ngay yaakaar ne tey jii lañ ko formé loolu seen pas-pas la ak taxawaay dem nañ ba nga xam ne daayira bi
presque suñuy doom sax la ñuy àndal di daayira ndax seen yaay ci nekkoon ak seen waajur ñoo ci nekkoon kon dañuy sant yàlla ci loolu bu baax a baax taxawaay bi di ñaan yàlla nag liñ fi ñaan yëpp yàlla nangu di leen gërëm bu baax di leen sant ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam kon foofu rek laa doon yemale kàddu bi kon bismillah. di nuyu kilifa yi fi toog yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wàccee seen wàccuwaay ba lii nga xam ne moom mooy abnaaw xadaratu Tijaan bu national jox turu abnaaw fii ci Médina muy tey la 4 mars ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Fata Sarr bi nga xam ne moom mooy responsable moralu abnaaw xadaratu Tijaan Sëriñ Ahmada ñu lay xamal ni Cheikh Mouhamadul Fata ku bëgg tarixa bi la ku bëgg diine ji la ku bëgg kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick ndax lii nga xam ne mooy xadara populaire bii nga xam ne Serigne Abdou moo ko initié te jàpp nañ for nañ ci làmmiñu Serigne Sidi Ahmed Sy di doomam ne xadaratul jumaa populaire yi maa ko initié def ko muy sama contribution ci tarixa bi loolu gis nañ ni suñu borom nangul na ko ñuy gërëm Sëriñ Fata lool ci loolu am na ci taxawaay def ci yitte fépp fu njaboot woote abnaaw woote xadaratu jumaa jege ne leen taxaw jàppale leen orienté leen jël alalam def ci ñu ngi koy gërëm di koy sant di koy ñaanal yàlla na ko buur yàlla defal jàmm ngàntalaam moo waral Cheikh Makhtar Sarr di raxam teewal abnaaw ci turam ndax sëñ Fata dafa dem Maroc looloy ngàntali bés bi nag am na ñoo xam ne ñoom ñoo ci jàpp ki ci jiitu di El Hadj Lamine Cissé def na ci alalam def participation ngir yàlla ak Cheikhouna Tidiane Samba Sall Diallo def na ci alalam tamit ngir participer ci bés bi Adja Ndiaye dëkk fii ci sanca bi def na ci alalam def ci participation Lamine Diall dëkk Cëriñ def na ci alalam def ci participation Moussa Diagne dëkk fii ci Njaañeen jël na alalam def ci doyul mu dem jënd sachet yi ñu def dàll yi moo ko jënd ba pare moo koy distribuer boppam Moussa ñi ngi lay ñi ngi lay gërëm di lay sant di lay ñaanal docteur Diaw def na ci alalam ci bés bi ngir yàlla ak Cheikhouna Tidiane Munaas Njaay ni may mun a njaay bëgg a bàyyi kooku dañ koy gërëm di koy ñaanal ndax taalibe Cheikh Maam Ibrahima Niass ba mu yëgee am naa xadaratu Tidiane dafa organiser lii mu xam ne lii Serigne Abdou da ko initié woon pour képp kuy njabootu Cheikhouna Tidiane ñu ànd nekk benn mu bàyyi yitteem yëpp ñëw ànd ak daayira ñaseen bi fi nekk ñëw ànd ak Cheikh Mouhamadou Niass ñëw teew doyul mu yëkkati alalam def ci doyul mu ne maay togg añi moo togg añi yi nga xam ne moom la xéewal yi fi gan yi barkeeloo moom moo ko andi moom ak Awa Ndiaye tamit di kenn ci abnaaw xadaratu Tidiane jël na alalam def ci doyul mu togg añ tamit indi ni ko suñu yaay Maymuna Njaay defee di munaas Aji Faal tamit di dëkk Cëriñ di sama grande sœur yëkkati na alalam tamit def ci doyul ñu def ay teraanga fële cëm sama kër ñoom ñëpp ñu nekk ci waañ bi ci suba ba léegi ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal ñoom ak Maguette Ndiaye Jeynaba Kan tamit dëkk fii janoog ñun alalam añak lépp ñoom ñoo ko ànd tey yendu fi ak ñun ngir yàlla ak bés bi Ousmane Gueye di waa Centenaire Gibraltar ñu ngi leen di gërëm gis nañ seen teewaay ci bés bi Maguette Fam nekk ca Italie di suñu doom yaay mère Khady Bara dafa tawat yëg ni xadara bi ba ñu defee annonce bi mu yëg ko ma nga tëdd ca hôpital waaye yónnee na yaayam ay ndox
yoo xam ne ñu barkeeloo ko fii ci bés bi te defal ko ñaan fa mu tëdd yàlla na ko yàlla yëkkati. Abdou Aziz Diom dëkk Yeen di coordinateur Abnaa Hadara Tidiane ci Yeen ci suba la fi ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi lal basang yi nettoyé bale. Abdou Aziz ñu ngi lay gërëm di lay sant di lay ñaanal yow ak waa Yeen ñëpp ñu ngi ci àndal. Adja Fatou Lama Jaxate def na ci participation maam maire Guèye Diagne di suñu yaay Guèye Diagne gis nañ taxawaayam gis nañu yitteem bi nga xam ne jox na ko bés bi. Alsaan Lam bokk ci ñun tamit jël na alalam def ci di gërëm Aïda Pay bi nga xam ne moom mooy suñu yaay daara ak Ndey Xadi Thiaw ak Woli Diagne ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ak Mutahabina Fillaahi nekk fii di gërëm président Abnaa Hadara Tidiane national di Khalifa Silla ngant moo ko téye moo coordinateur ak di Khalifa Fall ngant moo leen téye ak Abdou Aziz Sène mais ñun ñu teewal leen Oustaz Makhtar dina leen yóbbaale géew di gërëm jigéeni Abnaa Hadara Tidiane yi nga xam ne ñoo jugee Géejawaay ki ci bopp bi di Adja Maguette Ndiaye yi nga xam ne moom mooy présidente Abnaa Hadara Tidiane national ñëw ànd ak suñu yaay yeeg suñu jigéen ñi yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm ak commission restauration bu stade Amadou Barry ñoom ñëpp teew lañ di gërëm Pape Silla bi nga xam ne ci suba la fi ñëw ba léegi yendoog ñun ngir yàlla ak bés bi sëriñ bi kàddu yi loolu la woon ñu ngi leen di ziar di leen baal wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah